mbiru police bi nga xamné dafa soukal Cheikh Mohamed Karam Mbacké ay patron wax ci man limako gissé dafa yomb Cheikh Mohamed Murtada Mbacké tukki na ci rew police soukal ko simil ko mbaxanam Imam Hassan Cissé ak Imam Cheikh mi tukki nen police soukal len ba ci souf tiyel len sen sac lolou suko nit ki defé té ay patron amuñ ci problème mom la concerné waye so soukalé sëriñ say patron wo la demander explication nga tontu né bu occasion bi amatoon nga defaat ko ci étuque su police ñak yar dafa tew ndax mbiru police wi la no amu ci luñ la commandé dang koy def fek mu ngi téggu ci constitution bi pour mani tamit su fekké né soukal Cheikh Modou Kara mo naxari am nañu sout koku ëpp ko gën ko ñu koy soukal diko ramal avec plaisir ndax té ku soukal yalla rek jamm yalla ay soukal la té am neen jortu né soukal na yalla kon mbir momulé pour man Cheikh Mohamed Kara warna liggéey ci talibé mi tassax def nako be talibé yi xamné bo solé tuni bi do talibé Serigne Touba do julit police nga ben intérêt nga moy intérêt Sénégal ak sénégalais so sumé tuni bi nak mën nga don julit mën nga don nan katé sangara mën nga ndax tuni bi waro ko sol di sey ak sa jabar waro ko sol di sacc waro ko sol di saw ci mbedd dafa am lu mu laaj tuni bi lajut sukkal ki wala kele kon mom police bi su xamone ethics ci police xam lim sol lan la ñu ko tegal drapeau Sénégal bi ci mbag bi warta sukkal ken buñ ko yoni won sa demal jappé Cheikh Modou Kara daf ko wara dem jappé ndax ci service la nek kon mom xamul rolam serigne bi it warna xamal talibé bi responsabilité bam xam lan la wara def ndax digënté serigne ak talibé du dara lu moy xam xam moy ne dama dugg ci geejgi moy yalla munuma fey jappal suma loxo jangal ma fey bama dem bo mene ñu xeexal la li moy xam xam kon man duma blâmer Cheikh Modou Kara way dina blâmer police bi ci acte bi mu def nga laaj nak ben laaj ndax police bi jité police bi dafa am problème ci Cheikh Modou Kara len sukkal wala dafa am problème ci police mo sukkal serigne ndax té gis neen njiti police yi di nuyu serigne summi sen mbaxana te ñooñu duñ homme d'état duñ homme de toni njitu diina lañu kon ku sukkal Cheikh Modou Kara nga laaj ko mu tontu la nga tej ko ci kasso gi lim sukkal Cheikh Modou Kara mo la nakari wala lim sukkal serigne bobu question la buñ munta tontu way lu munti xew dal police fek mu ngi sol toni bi du julit du mourid du tidiane police la na def lu police laaj bu ko sumé nak ba nek ca dem nekkat ci lenen wassalamu alaykum wa rahmatullah.